boy kung masala ni touch na inundasyon gaya ni Mars little ay puno kolel video bi amana benen movies nouvelle ban movies ñun sa dañ youtube wata suñu buntu ke ndox kessa la ñu fa dekkon côté yoy la fiñu teud sax amuñu man nga xamantene dama non def ni gauche droite gis la sen keur legi fa ngeen tuxu ba fan sorina man sa xawmako ay kilomètre sorina yamba tamé né andé tuxu boy essay ndox mi ñum sonal mo bari ci bop lay suma ala sa néna day tuxu tamit boy bal di ma ki way boy non nan lañu def ñi nga xam ñu ñoo doon and leg pour ñu gissé il faut des kilomètres ak ñenen tamit ñenen ak ñenen di tuxu mais li met na fini man waxuma lolu sax mais amna ñu ma xamné luñu fayé location sax la amuñu ko seen kër mu ñu bari ndox fu ñu teud sax amuñu ko xol lolu mu metti ya bo lan lañ wara def ñu lan lañ wara def jeunesse lan lañ wara def jang fi da ngay jang ba sur la ligé do ko am wax na dëkk amna suñu mag ñoo xamantene am nañ seen master am seen lepp amuñu liggéey amuñu dara mais ñun nga xamantene def nañ sax bat fa lañu jaar ba réussir baay lañ ko dox ya moy Sénégal mom moy Sénégal émergent mu ñuy wax jaaxal na ma est ce dina am impossible fekk ni la ni lay démé mom fekké ni lay démé kay Sénégal émergent wax mu sax kërma sa ay bitim yëmbal di jaway parcel yep fatu ni Senegal ci bopam mo nek legui nak dañu ñu tuxu ñu xamantene seen suñu mënon joxe ay pompe la ay pompe pour ñepp la mëna pompe seen ndox yi genn la wutul ko bassin ñu def ko wala canalisation ñu defar ko wala ñom ñu nañ jox ñu tañam nañ leen jox kër feneen mo gën dama mer way sax